أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu ànd ak leen ñaanal jàmm di leen wax ne nag maanaam lii fii la ci daara ji ci daara Kennel Yàlla fii ci Pokot loolu la incha allah parce que ay mbokk yu ñu gane si ànd ak soxna Fatou Konaté gis ngeen ko ni incha allah ñoom dañoo ñëw pare pour former ñu fii ci nu ñuy amee lem ndax xam nga ne am ko moom fi mu nekk ni farata la ci ñun loolu moo tax soxna si def na yitte incha allah pour mën a ñëw léegi su ko defee incha allah fii ci daara ji placel ñu kees yi fii pour ñuy mën a di am lem tout le temps incha allah loolu comme ni leen ko waxee woon rek liggéey boobu ci lañ taxaw mooy lii ngeen di gis ni ci kàttu borom bi tabaaraka wa taala parce que ñi ñëpp dañu spécialisé wu ci lii loolu la incha allah ñoom la ñu ci liggéey bu baax a baax incha allah nga xam ne ñoom ñu ciy formé ay nit ñu bëri ñoo xam ni ñoom ci loolu la ñuy yëngatu incha allah loolu moo tax gis ngeen ko seen oto ngi nii incha allah indaaleel ñu programme bi yëpp incha allah gis ngeen ko loolu la incha allah ok lii yëpp gis ngeen ko loolu la incha allah indaal nañ sax ay quelques garab ñu profité ci it wax naa leen tool bi gis nga ñoo ngi ci wàllu kaani geeg affaire yu mel noonu incha allah bokk ñaan yàlla rek buur bi tabaaraka wa taala loolu la incha allah ok loolu la incha allah pour mën a taxawal daara ji comme ni ñu ko waxee woon rek incha allah équipe baa ngi ni ci liggéey bi xam naa fu ñu ci toll après daañu ci dellu si waat incha allah ci kàddu borom bi tabaaraka wa taala pour gën leen a woon maanaam liggéey daara ji ak fan lañ ci toll ci kàddu borom bi tabaaraka wa taala incha allah ñaanal leen jàmm asalaamaaleykum